أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk julli yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee ñu ñëwaat ci alxalifa tv di ñaan mbokk yi ñu gën a abonné ci chaîne bi tey rek ñu bëgg a ñëw di waxtaanee siira mooy ci yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci téere bee lañu bëgg a sukkandiku mooy al urjuzatul sunniya ci leen bëgg a sukkandiku fii zikril siiratil asrafil bariya sallallahu alayhi wa sallam waa ji nag ki ka taalif mooy al aminul muwaafiqi moo taalif téere bi su ko defee rek ñëpp comme ni borom téere di tàmbalee rek ci la tàmbalee moom mooy bismillahi rahmani rahim waaw ci la tàmbalee moo tax ñu royee ko ci la xamante ne mooy alquranul karim waaw su ko defee rek ku nekk rek war na xam kana xamante ne mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gëstu ci sonn ci lool pour xam kam mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme te moom la ñu yàlla subhanahu wa taala royloo kon war na képp kenn suñu nekk mu góorgóorlu xam kana xamante ne moom la ko yàlla subhanahu wa taala joxañ wala kum fi rasulillahi uswatun hasana kon képp koo xamante ne yàlla nee na la yow yont ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royukaay rek yow war na mën a góorgóorlu ba xam kam mooy yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam laataa ñu kaa yónni bi nga ko yónnee ay soxnam ay doomam xale yi mu def lu bëri danga ko war a xam waaw parce que koy rey daf fekk na xam ko waaw su ko defee rek moo dañu bëgg a ñëw laata mi juddu moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boroom téere bi nag ñëw ne yaqulu raaji alxaaliqi huwa al aminu al muwaafiqi hamdan liman hadaani li sunnati al adnaani muhammadil muxtaari wa sayyidil athaari mu ne yaqulu dana wax ar raaji kenam aji yaakaar alxaaliqi aji bind mooy kan mooy huwal aminul muwaafiqi kooku mooy al aminu muwaafiqi mooy ki nga xamante ne moo bind téere bi waaw mu ne ki nga xamante ne yaakaar na ki nga xamante ne mooy ki ko bind aji bind ki nga xamante ne yaakaar yaqul dana wax raaji aji yaakaar alxaaliqi ki nga xamante ne mooy aji bind huwal aminul muwaafiqi mooy aminul muwaafiqi moo bind téere bi moom mu ne xam dan cant li man ñeel na hadaani ki nga xamante ne moo ma jubal waaw mu ne cant ñeel na ki nga xamante ne moo ko jubal si kan si yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu koy sant waaw su ko neexoon yàlla du ko jubal de waaye comme yàlla jubal nag rek mu sant nag alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawlan hadana allah waaw mu ne lan li sunnatil adnaani si yoonu ka nga xamante ne mooy ko jub adnaan mooy yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne muhammadil al muxtaar kooku mooy muhammad al muxtaari ku nu tànnaki waaw sallallahu alayhi wa sallam moom yonti yàlla sallallahu alayhi wa sallam wa sayyidil athaari mooy sangu way laab yi moom yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam al muxtaar huwa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li anna allaha yastafi man yasha min ibadihi wa yaxtaar parce que moom soo gisee ñu ne al muxtaar moom yont sallallahu alayhi wa sallam huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy almuxtaar moom yonent sallam mooy ku nu tànn ki parce que yàlla subhanahu wa taala moo ko tànn waaw yàlla subhanahu wa taala moo tànn yonent sallallahu alayhi wa sallam waaw si jaamam yi ba pare wax wa yaxtaar mu tànn ko moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam
beral ko da ko beral moom sallallahu alayhi wasallam moo tax an Waasil ibnu xadis ñooy jëlee si xadis ibnul asqi qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna allaha stafa min waladi ibrahima ismail wastafa min waladi ismaila bani kinaana wastafa min bani kinaana qurayshan wastafa min quraysin bani haasimin wastafaani min bani haasimi waaw mu ne inna allaha stafa waaw mu ne yàlla stafa moo tànn min waladi ibrahima si doomu ibrahima yi su ko defee rek mbokk yi ñoo ngi jégalu dagg coupure bu ndaw boobu dañ xawoon jàpp mu ne inna allaha stafa mu ne yàlla moo tànn min waladi ibrahima si doomi yont yàlla ibrahima ismaila yont yàlla ismail mu ne wastafa i min waladi ismail mu tànn si doomu ismaili bani kanaana wastafa mu tànn min bani kanaana si bani kanaana qurayshan gir bi no quraysh wastafa mu tànn min qurayshin si quraysh bani haasim wastafaani mu tànn min bani haasimi wastafaani mu ne wastafaani mu joxañ boppam wastafaani mu tànn ma man yonent sallallahu alayhi wasallam min bani haasim si bani haasim moo tax moom mooy al muxtaar moom yonent yàlla muhammad sallallahu wa sallam mu ne haadihi urjuza latifa waziza mu ne fi siratil mutahharil safiina fil mahsari katabtuha litunsara baynal anami wal wara fallahu rabbi as'alu itmama ma uammilu waaw mu ne fa hazihi mu ne lii de urjuza rajas la mu ne lii de ab rajas la latifa bu woyof waziza bu gàtt fii siirati mu def ko ci yoonu almutahari ka nga xamante ne mooy ku ñu laabal ki mu ne safiina ki xamante ne moo ñuy ramb moom fil maxsari ci ba ñuy bësa pànk bi ba ñuy pànk koo nga xamante ne mooy kan mooy yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne kadabtuha ma bind téere bi li tunsara ngir mu tasaare pour mun ngir ñu tasaare ko baynal anaami wal wara ci diggante mbindeef yi waaw mu ne téere mu ko bind rek ngir ñu tasaare ko ci diggante mbindeef yi pour ñu xam kam mooy yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne fallaahu yàlla rabbi sama borom mu ne fallaahu maa ngi ñaan rabbi sama borom asalu mu ne fa asalu maa ngi ñaan allahu yàlla rabbi mi sama borom mu ne it maa ngi matal maa u ammilu li nga xamante ne mooy sama mébét waaw man de wax ne ni ñaan bi nangu na parce que téere bi tasaaroo na dem na fu ne gox bu nekk rek téere bàyyi fa fu ñuy njëkkee rek mu ne asmauhu sallallahu alayhi wa sallam mooy turu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy tàmbale mu ne asmauhu sharifa adidatun munifa qad jaa fi lqur'ani anil ilahi ismaani asharuha muhammadu wa jaa aydan ahmadu mu ne asmauhu mu ne turu yent yàlla muhammad ay turam moom al sharifa aji tedd mu ne adida yu limu la munifa yu yëkkatigu la mu ne qad jaa dikk na fil qur'ani si al qur'an anil ilahi si yàlla ismaani ñaari tur mu ne am na ñaari tur yoo xamante ne moo ngi si biir al qur'an si turu yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne asharuha yi si gën a siiw nag mooy ñaari tur yoo ñoo si gën a siiw nag mooy ban mooy muhammad mu ne muhammad dikk na si al qur'an wa jaa dikk na tamit aydan ba léegi ahmad tur bi ñuy wax ahmad amma soo demee si alxuraanu karim dina dégg yàlla di foofu naan
muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kufaari ruuhamaa baynahum foofu turu Muhammad dikk na fa. ba léegi soo demee dina dégg turu Ahmed boobu yàlla subhanahu wa taala wax ne wa id qaala Iisa bnu Maryam yaa bani israila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasuli yati min baadi ismuhu Ahmed. kon Muhammad ñëw na si, Ahmed ñëw na si, ñaar tur yooyu ñoo gën a siiw si turu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa jaa dikkane fii sihaahi si mooy téere boobu Buhari soo demee si téere boobu dina ko fekk mooy alxaasiru wal maahi tur yooyu ñëw na fa, wal aaqibu tur boobu tamit ñëw na fa, wal muqaffi bima mala sam ne passé na nastaqfi. mu ne tur yooyu yëpp ñëw na si la nga xamante ne mooy soo demee si sahihul Buhari dina fekk tur boobu mooy alxaasiru almaahi al aaqibu al muqaffi bima mada nastaqfi. mu ne tur yooyu soo demee si Buhari dina fekk tur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne lii xamsatu asmaa'in mu ne ñen la ma juróomi tur ana muhammadun wa ahmadu wa ana maahi. yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na ana muhammadun maay muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ahmadu maay ahmad tamit. mu ne wa ana maahi maay ka nga xamante ne mooy maahi allazi yamxu llaahi bihil kufr. mu ne si moom la yàlla di effacer la nga xamante ne mooy kéeféer moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa ana xaasiru mu ne moom mooy alxaasiru ku mooy allazi mooy ka nga xamante ne yuxsaru naasu mu ne si lañuy pangee nit ñi ala qadam yi. mu ne tamit wa ana aqib moom mooy ki nga xamante ne mooy yonent bu mujj bi moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee rek xam naa foofu la ñuy yemadiku rek su ñëwee ñu dugg si mawliduhu wa nasbuhu sallallahu alayhi wa sallam.